أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مبوك جولي دي مبوك طالبين ني لين دي جار بو باخ دي لين جاجفال سي توپ بي نين ني توپ سي سن سن سورة الأسرار تاي ناك ني نيوات اك يين سي بنين سيرو نيغي سي سورة الياسين با ليغي nek ci secteur no ba legui té nak dañuy ñëw jox leen no bu yéme no bo xamanteni képp ko xamanteni mo xam nga nono sa borom kër wala borom kër gu nono soxnaam wala ngay labat soxna dem ba ci biir muy andi ay réro wa képp ko xamanteni def na li wala ngay labat manam ndaw sa nangu ay wajuram bañ nga bëgg ñu nangu insha allah rabbi képp ko def li insha allah dañ mu jo wuñéku topat sa ginnaw insha allah rabbi ñu bay ci xal bu baax waye comme niñ koy waxé nak ci yeneen vidéo yi non lañ koy waxé wa képp koy def nak nga def ko ci farata wa ta xamne lepp luñ ci joxe rek manam dañ ko joxe ci ñi nga xamne manam dañu am ay problème ci seen couple wa wala ñu bëgg jël soxna dugg ci ba ca ki yaaja taxaw bëgg tassé ba ak yoy non yoy ko tax ñu joxe ko waye joxe ñu ko ci ampo wala ay jaaxaan ñu bay ci xel bu baaxa baax té ñi ngi ñaan képp ko xamanteni du ko jël diko def ci ay tiaxaan ñi ngi ñaan yalla bu ci borom bi def barké ci barké mom sey ray par lamp di bay ci xel bu baaxa baaxa kon ma ba la ñoo ñew ci sëru bi ñi ngi ñaan képp ko xamanteni abonné go ci seen bi ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi tay partager vidéo yi insha allah ndax dina yomul liggéey bi té képp ko xamanteni tamit yitt woon nañu mo xam bëgg ko listixaral wala ko ñaanal ci ay mbirom ala mo bëgg ñu jëflanté ci leneen lo xamanteni xeyna suñu borom gëreem nako insha allah rabbi suñu contacté ci numéro bobu nonu affiché ci écran bi muy 78 482 1200 78 482 1200 insha allah rabbi suñu contacté ci numéro bobu insha allah nañu bayil message ci whatsapp bi rek insha allah suñu contacté dina ko tonté insha allah ñu bay ci xel bu baax kon sero bi niñ koy liggéey so démé suratul yasin wala so démé ci suratul yasin so démé ci aya 18 19 dang fa fekk baat bu nan wala yamassannakum wala yamassannakum dang ko fa fekk wa baat bi mom ngay bind ginnaw bi nga tijé basmala bismillahir rahmanir rahim tek ci salatu gila gëna djublu sallallahu ala muhammad allah salatu al-fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ukhda wa khatimi lima asbah nazira haqq bil haqq wa hadi nasiratika al-mustaqim wa ana ahdi haqq hadlihi muhda azim wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin qadrahu madidah wa kama yandi bi kama yandi allah akbar wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ya xam dal manam salatu gula gëna djublu wa ginnaw bi nga tijje basmala bismillahir rahmanir rahim tek ca salatu gula gëna djublu inshallah ñu bay ci xel so pare nak da ngay bind baat bi wala yamassannakum da koy bind 9 fois moy juroom ñent yon nga koy bind waye ney nga koy bind nak da ngay ibbi mim yi manam ñaari mim yi nek ci wala yamassannakum bi ñaari mim yi ngay ibbe waaw legi soko ibbe legi deglu mo bu baax neuf lay do soko ibbe legi da ngay duggal trois yu ñëkki su fekke manam da nga bëgg manam ngeen mu top la waaw da ngay jël trois yu ñëk yi da ngay duggal sa tour ci mim gu ñëk yi benen mim bi nga duggal touram
nam nga koy defé même bu ñëkk gi da ngay duggal sa tour même gi mujj gi nga duggal tour wa légui ba 3 même yoy mat moy 3 ñëkk yi mat nga jëla yeneen 3 yi fofu turu ndaw si moy ñëkk wa comme ça fekke ku goor moy sakku manam pour soxnam gën ko déggal kon 3 ñëkk yi ci wala yama sanakum bi manam turu ku goor ki moy ñëkk turu ku jigeen ki top wa ba 3 yoy mat mu ñëwaat ci yeneen 3 yi nekk ci digg bi mu daal di def turu ndaw si andi turu ku goor ki wa momit ba 3 yoy mat mu des kon yeneen 3 ci suuf yeneen 3 yoy nag turu ku góor ki mooy nekk ci kaw même bu ci nekk turu ku góor ki mooy nekk ci kaw turu ku jigéen ki nekk ci suuf waaw ba mat xam ma di ngeen comprendre lu ma wax am déet maam soo xoolee 9 da ngay njëkk am 3 amaat 3 muy 6 nga amaat 3 muy 9 noonu lay demee da ngay am 3 amaat 3 muy 6 amaat 3 muy 9 léegi 3 wala yamatal na ko muy njëkk yi boo ko kuy sàkku chaque jour turam mooy njëkk ci mim bi mim baat bu nekk xam baat bi dafa am ñaari mim bu njëkk bi turu kuy sàkku moo ci nekk beneen mim bi turu ku ñuy sàkku moo ci nekk ak santam waaw léegi su fekkee yegg na 3 yooyu mën na 3 yooyu mën na nga ñëwaat ci yeneen 3 yi foofu inverse lay doon ku ñuy sàkku moom mooy njëkk ku ñuy sàkku moom mooy njëkk mooy talib ak madlub rek waaw léegi ku ñuy sàkku moom mooy njëkk turu kuy sàkku turam moomit ba 3 yooyu yëpp mat léegi nga ñëwaat ci ñett yi nga xam ne moom moo mujj comme 7 8 9 xam nga ne da ngay njëkk am 3 daal di amaat 4 5 6 léegi yeneen 3 yi 7 8 9 waaw léegi yeneen 3 yi mim bu ci nekk nag mim bu ci nekk da ngay dugal turu ku góor ki ci kaw turu ku jigéen ki ci go suuf beneen mim bi nga def turu ku góor ki ci kaw turu ku jigéen ki ci suuf ba mu yegg soo paree nga tëjee salaatu gu la gën a jublu soo paree nga tëjee salaatu gu la gën a jublu léegi su ko defee soo paree da nga koy xooj soo ko xoojee ba doon saafara nga wut ripaas déglu leen ma bu baax ripaas ngay wut fekk xoojoon nga ripaas bi def nga ci ndox ba ripaas bi sekki ba xam ne maanaam sekk na nga def ci ndox bu mu xaw a légère tuuti nga jël saafara soosu noonu sotti ko ci kaw ripaas bi nga daal di koy jaxase ba mu jaxasoo ngeen ñëw fekk xar mu jigéen mu am doom déglu leen ma bu baax xar mu jigéen bu am doom ngeen koy jox waaw mu lekk ko su ko lekkee insha allah rabbi képp koo ko def dina la topp sa ginnaaw comme ni doomam ji topp ci ginnaaw insha allah ñu bàyyi ci xel mu nekk sirru bu wér nag waaye ñi ngi ñaan képp koo xamante ni da koy def ci ay caaxaan ñi ngi ñaan ci barke maam Serigne Fall yàlla boo ci gis barke ñu ngi koy ñaan ndax lii nekk na sirru bu danse bu jëme boo xamante ni xëy na sax insiste nañ avant ñu koy andi insiste nañ insiste waat waaw képp koo xamante ni tamit maanaam comprendre ko rek xëy na suñu contacté ci numéro boobu affiché dina ko ko gën a leeral incha allah waaye defe naa sax leer na ndax soo xoolee baat bi muy wala yama sannakum ñaari miima ci nekk léegi maanaam soo bindee baat bi 9 fois léegi defe naa 3 njëkk yi da ngay am 6 miim ngay am 6 miim waaw 3 njëkk yi da ngay am 6 miim léegi 6 miim yooyu noonu kuy sàkku 6 miim yooyu noonu maanaam baat bu nekk ba miim bu njëkk bi maanaam baat wala yamba sa nëkkum bi baat miim bu njëkk bi maanaam kuy sàkku turam moo cay nekk ku ñuy sàkku nekk ci beneen miim bi ba 6 miim yooyu mat nga ñëwaat ci yeneen 3 yi ci tege mooy
4, 5, 6. Wow. Légui fofu da ngay amal 6 mim légui fofu ku ñuy saku turam moy ñëk kuy saku turam tégg ci ba momit 6 mim yoy mat kon mu déssal yeneen 6 mim ci suuf légui yeneen 6 mim yoy nak ci suuf fofu nonu turu kuy saku moy nekk ci kaw turu ku ñuy saku nekk ci suuf turu kuy saku nekk ci kaw turu ku ñuy saku nekk ci suuf ba 6 mim yoy tamit mat nga daal di tejje salatu bi la gëna jublu légui jël kay bu mu xoj ko bam yabbe nga wut repass su fekke na mo repass nga wut mburu wa lo xamanteni xaar dina ko meuna lek rek nga wut mburu manam melni lu ko def ponce ni wa manam sorti ci savre ci manam bayiko ba xamne manam mburu mi noy na xaar man nako lek nga jox ko xaar mu jigen mu am dom nga koy jox xaar mu jigen mu am dom insha allah rabbi su ko lekke rek manam koku mom dina la am ciofel ci yow ciofel go xamanteni dina jegg day inshallah ñu bay ci xel bu baax inshallah kon koku lañu yamale kaddu yi ba benen yo inshallah.